nga ne loo wax yow. man maa ngi nii si xool bi di waajal añ bi. waaw. ak reer bi ah. war a màggal ba mu tëb. waa soxna si yow loo may bañ a xool nii. ah. Ndeye Diop borom kër gi. si gi xool ko yow. magal gaa yi neex rek. sant yàlla rek alhamdulilah. sama xol sedd na lool kontaan na. kontaan nga ci njabootu Mbaye Fati Fall. waaw. li ñuy bari bari daal ñëpp lekk nañ naan nañ. ñëpp lekk nañ ba suur. waaw. ndeysaan. xaaral ma xool. Bintu. borom bag bi de ngi nii moom yàlla nañ jig laayam te yàlla teg ci jëkkër. félicitations. sama impaañ yow. waa naka bis bi nag. loo ci ñaanal ni yaay. ak lan. yàlla may ko ñaareel wala. Mamati yow. ci loolu sama chéri yow. daaw dañoo digg woon fi bu. ndeysaan Fatou. naka bis bi. neex lool. Faly. taaw bu bëgg bi ci rek laax. kii de mooy taawu Mbaye Mbajaar waaye ni ngeen ko gisee ni noonu la mën a lekke de. ndeysaan ko la njabootu Mbaye Fati Fall. borom jëleeru xool ma bokk. naka bis bi nag. daa mel ne yow yaa yéen a bokk baay de. sa jéeg gi nuñ mel. xam nga lekk ba mënoo wax. kii nee nañ mooy awa Mbaye Ndiaye Mbajaar bis bi noo ko gisee yow. da xanaa ala daw mi rek yokk ba yëg ko ci barke sëñ Touba moom dañuy ñaan at mu ne rek yàlla gën a def ñu xéewal rek am nañu yàlla may wér ak wér la ndax moom yëf yi moom dafa neex ndax waa jëm ñaajoo ngi nii ci suñu doom yi baay say tante waa jëm ñaajo ñooy samay doom yi baay waaw samay jabar ak samay càmmiñ waaw waaw ñooñu moom moo wax dëgg yàlla moom say tante ci ëpp moom wax na Ndeye Diop may ma nga ne. ñoo jàpp ci bis bi ba mu ala daw mi. waaw yokk ba yëg ko. ndax at mu ne rek ñu gën a xéewale rek. nañu ñaan yàlla may ñu wér ak wér le. ñun mënuñu leen a fay. ndax dañu doy bàyyi yu bëgg seen doy yi bàyyi. waaw. loolu de moom. yaay booy bis bi nag. sama yaay ngi nii. noo ngi nii rek sant yàlla. Kale Binta Faye. ndax bu ñu toogee rek. yàlla ak waa jam ñaaji ñooy premier bi. waaw. ñun tam ñu dikk topp leen ci rek di góorgóorlu. waaw. maa ngi sant yàlla doole ci dënd bi sant. waaw. Cheikh Diop moom. Cheikh Diop ah. Cheikh Diop moom kenn mënu koo fay. lu mu fi indi genn wàll gi moo koy lekk. moo jiitu rek te jiite bàkkaram. Diop nee nañ moom. waaye ndey meer nag Ndeye Diop ba mu fi wàccee ba léegi may na la mbubu wala may la mbubu. Ndeye Diop mayagul na la mbubu. waaw may na la mbubu. mosu cee jóg. waaw mosu cee jóg. waaw man maa ngi koy sant rek. mbay. allah jël ko jëlale ndax moom def na ba mënatu la def. waaye nag mënoo ngi rek sant yàlla. ndeysaan. nooy. loo wax tey. loo wax ci bis bi. bis bi moom macha allah. neex na. ndeysaan. Ndeye Diop. kañ ngay am wujji. wujj moom ko indilee rek ma am ko kay. bëgg naa ko def waaw na bintu man gis nga ko te désité gu ma ko. waaw wujj bi moom. ci samay loxo la nekk. yal na la yàlla may takk ko. amiin. wala da ngaa jàpp ci ñeneen. waaw am na fu ma jàpp nag. ak booy kan. ba du ma la ko wax. maman. waaw. sama càmm yii. Cheikh Diop laay sant ak El Hadj Diop lu ñu njaaga ñooy njaag. El Hadj Diop ñëwul waaye mel na ñëw na ndax dara manqué wu lépp a ngi ci biir. fa mu daan jaar ba tey la fa gën a jaar. Cheikh Diop ànd koog Cheikh Diop magam mii. ñu jàpp ci bis bi ba mu baax. dañ leen di ñaanal yokku ba yëg ko. ci barke sëñ Babacar. ndeysaan sama chéri loo xew kontaan ci bu baax a baax. Mame Yacine.